Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi sant yàlla julli seena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu-sang yi ñu desuwaat fii ci Louga FM 88.7 ñu ñëwaat nag tabaarakallahu tey xam naa émission bi dafa nekk émission spéciale ndax la ngeen baaxoo woon mooy musique orientale ñu ànd ko ak yéen fii ci 88.7 waaye comme dañu nekk ci weeru gàmmu nga xam ne mboo réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi ko fay màggal ñu fas yéene ànd spécial ci gàmmu su ko defee tabaarakallahu nu am sunu gan boo xam ne madame Ndiaye tabaarakallahu moom bu duggee dina wax moom mooy kan te comme sunu borom tabaraka wa taala day bi muy gàmmulu dafa am fu mu ko jaaroon fi mu ko jaar baada auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi irrahmani irrahim inna allaha walmalaikatu yusalluna ala nabii su fekkee noonu dafa yemoon foofu kon yàlla mooy gàmmu waaye nag comme bëgg nit ñi yaatal nit ñi gàmmu inna allaha wa malaikatu salluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi taxaw ci yow mi koy wax yow nit kiy gàmmu yow mi tagg ci xasida yi waaye yow mi tagg ci wolofal bi wala yow mi jàng alquran nag moo tax ma di ba xam ne doo ca continuer guddi ga lum yàgg-yàgg da nga koy ayte mu indi baatu tasliman mu indi firi mucc ak kattanu la nga cay man kon danañu leen wax lan mooy gàmm suñu ñëwee ci gàmm geetam ñu laaj guddi ga lan ca war a jëfandikoo ci salaatu ala nabi ndax léeg-léeg mu am benn waay boo xam ne day am soxlaam am benn waay boo xam ne am na jafe-jafe waaye am na benn waay boo xam ne te bëgg na yonent bi kon danañu xool ban teqalee lan war a mën a teqalee ci salaatu ala nabi boobu moo tax tey madame ñu jox la nga nuyoo ba pare. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokki jullit yi nuyu naa leen ziar leen gannaaw ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant samay ñaari waajur di sant mboolem nit ñëpp di nuyu kilifa kër gi di soxna Mariane Senghor di ko ñaanal suñu borom dëbb ko kàttan may ko wér ba mu yeggale ak sabom waaye di sant sama borom kër bu baax a baax rabbi sarax li sadri waaye salli amri wax leen uqdatan min lisaani yafqahul qawli laa taxul alayya innahu min Sulaymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim alaa taxlu alayya waxtu ni muslimina maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu tonton di nuyu tonton Senghane di nuyu ñëpp di am contentement ak mbégte ci dalal bi ma dalal bu ñu nee madame Ndiaye def naa ne kinaaya la maam dàkkantal la mu si tudd maam Awa Ndiaye kon Ndiaye non Ndiaye laa sant
kon sa borom kër sant Ndiaye. sama borom kër sant Ndiaye. kon Ndiobène am nañ problème tey am de. nañ problème mos. yow waaw tabarakallah Awa Ndiaye tey nu war a waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci wax itam wax ci li nga xam ne mooy yonent bi waaye dafa am loo gis am na matière am ñii dañoo jàngi docteur ñii jàngi menuisier ñii jàngi mécanicien sama classe gi jàngi caméraman wala enregistrement yow nag yow nga ne lépp man dëgg la waaye nan la ne mën a jullee ci yonent bi ni ko yàlla waxee baleen caa duggul lan moo la ci dugal waa salaatu alal nabi man nag dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma daan déglu ay waxtaan wax dëgg yàlla su ma tëddaan guddi bu nit ñi di nelaw man dama daan takk samay écouteur di déglu oustaz Pape Hann di ko déglu waaw mu nekkoon benn koor festival Salam muy wax ci yonent bi lu doy waar jour boobu nag mel ni comme si cofeel daf ma dugg lépp dugg ma ci laa dogoo nag bàyyi yu bari ci mbiri àddina muy ay mees ay yenn yoo xamante ni ma ne dinaa def sama kimtalaay kàttan boobu yaakaar naa sama taaw bi kon bàyyi nga mees ah mën na presque 15 ans bi sama taaw bi juddoo est-ce que yaa ngi digal nit ñi pour ñu bàyyi mees waaw maa ngi leen koy digal parce que ku ne xam ne ne mees moom boo ci sangoo farata baaxul boo ci jullee baaxul ma xam ne nag comme maanaam dañ ni kuy jaaxaan di tuur ndox bala nga tooyal kenn sa bopp ngay tooyal ma xam ne tamit li ñuy def yëpp suñ bopp rek la ñuy nax ma nit ma ne naa bàyyi commencé nag di gëstu ubbi sama compte TikTok bi ma ko ubbee di nan la tudd Njaay Jaata Njaay Jaata baa Ndiobène ni duñu wut di jóoba jóge non bi ma ko ubbee nag ndeysaan may def chaque àjjuma mu dugal benn salaatu comme sallallahu ala muhammadin allahumma salli ala sayyidina muhammadin ba benn jour am ku ma contacté muy Mouhamed Diaw la nabien daal may message ndeysaan ni ma yow de ku bëgg yonante bi nga mën na ko bu baax sax sallallahu alayhi wa sallam mun ma naa la dugal ci suñu groupe bi mu nekk groupe boo xamante ni plus de 1000 personnes groupe bi li ko tax a jóg mooy jàngale naka la ñuy jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam samedi ak dimanche dañ fay def waxtaan guddik àjjuma bu nekk comme tay ci jeudi bi dañuy ubbi groupe bi ku ci nekk li nga julli ci yonante bi ci semaine bi ñii dañuy def 100 000 ñii def 50 000 ñii def 40 000 ñii def 20 000 ñii maanaam loolu lépp la ñuy booloo suñ ko boolee ci ñetti groupe bi day nekk presque ay 6 millions salaatu ñu def ko addiyee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag ci la ma njiit gi ne jox nañ la ndigal nga jël salaatu bi di ko awale ci TikTok bi parce que axiru zaman lañ nekk te nit ñi réer nañ toppatuñ diine ci loolu nag na ma nit ñi xàmmee ba may dàkkantele madame Ndiaye Rasoul madame Ndiaye Rasoul kon ñu ñëw tuuti rek jox la nu wax tuuti après nga jox nu benn salaatu mbokk yi kon yonenti baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala day mu ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yàlla ak i malaayka am ñi ngi julli ci yonenti bi alayhi salaatu wa sallam yàlla ànd ak i malaaykaam ci ku ñu julli mu ne xayrul bariyati ngën ngi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñu ne lan moo tax Sëriñ Tuubaa indi ko ca bayit ba mu ne huwa allazi faaqa ziwa min al baraya bil uda atabada katfu sama fi arsika al muassam comme yonent bi dana war a julli ci moom lu tax nu war a jullee ci moom mu ne yonent bi moo gën ñëpp moo gën a kawe ñëpp moo sut ñëpp moo raw ñëpp moo mën ñëpp kon kay man yàlla man dong maa xam sallallahu alayhi wa sallam man yàlla maa xam li ci yonent bi comme xam naa li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man yàlla ne xam na li ci njëriñ julli ci yonent bi kon man la may def du ma ko yemale sama bopp dama naan yàlla mi julli ci yonent bi lan la koy jëriñ yàlla mi julli ci yonent bi lan la koy dolli ndax maalikal mulku la mooy buuru buur ñi te boo jullee ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waaye comme ëllëg ak si biir yàlla dina indi li nga xam ne mooy wa maa xalaqul jinna wal insa illa liya'budun nit ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamuma te jaamu googee julli ci jiitu da nga koy sëlmal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax julli ci mënta ñàkk comme nag mënta ñàkk
ban nga nu yéen li ma leen di jëkk a itteel mooy salaatu tibia mooy la salaatu bi nga xamante ni boo koy def dalay musal ci cancer nga wax de faj na ay nit ba tàyyi te macha allah teral nañ ma ci ba tàyyi ndaxte salaatu gi fu wóor laa ko teg te jalbu naa ko ndax man mii rek sama yaay feebaroon na nekk en coma 1 mois ñu yóbbu ko Tiwaawan ñu jàllale ko Thiès yóbbu ko Thiès jàllale ko Dakar bañ demee ba Dakar ñu ne 1 semaine moo ko dese ñu dem ba Touba ba gas fi ñu ko war a rob ak yëpp wax ak sama mag bi ñu waxtaan mais bi ma ñëwee jaaxle naa ma jug 2 heures du matin may wax ñaan gi di allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala sayyidina muhammadin tibbil xulubi wa dawaiha wa xaafiyatil abdaani wa sifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle képp koo xamante ni dara jotu la heure boo jullee nga koy wax 7 fois maanaam feebar juróom-ñaari yoon bu fekkee dara dalu la feebar yi nga xam ne moo sonal askan wi muy diabète cancer dialyse ak feebar yu bon yi du la daal bu fekkee ni nag dal na la parce que boo duggee sama compte TikTok am naa ñaari témoignage yoo xam ne ñooñu canceroon nañ kenn ki cancer du sein la woon kenn ki cancer du col de l'utérus la bi ma ko waxee muy benn célébrité bu mag macha allah yaayam ma boole ko Mouhamed mu defal ko salaatu bi 1111 fois def ko ci ndox bi mu ko naanee keroog ba mu demaatee hôpital dem na ko gisatuñu dara cancer bi dafa disparaître maanaam keneen ki tamit cancer du sein la woon mais wér na daaw jéeg ba mu ngi liggéeyam mu nekk salaatu bi képp koo xam ne feebar nga feebar bi xanaa feebaru dee la mun dafaj lu suñu borom namu ci dee mais feebar bi lu mu métti métti boo koy wax feebar ba day dellu gannaaw mais du avancé mukk waaw muy salaatu goo xamante ni damay wax nit ñi ñu sax ci heure boo leen jullee ngeen def ko 7 fois ndax ku na xam ne ne feebar yii nii axiru zaman bi sonal na nit ñi trop kon xam nga lépp mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li ni ñëw foofu bala nga ñëwaat ci beneen mooy li yàlla waxoon ne man maa wàcc alquran maa faratna fi kitaab min shay'in yàlla bàyyiwul dara te boo demee ci surat Yaasin aaya 66 yàlla mi ngi lay wane ne alquran dafay faj lépp dafay saafara lépp lu nekk ci dënn xol yi kon yow mi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala yaa bëgg Seydina Muhammad yow yaa bëgg yonent bi naka ngay def ba bëgg gi nga bëgg yonent bi nga jëriñoo ci saayir nga jëriñoo ci baatin waaw yàlla dani inna laaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ne na man ak samay malaayka duñ dañ mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen gaa ñi gëm dee leen julli ci yonent bi mu nekk julli ci yonent bi maanaam ëpp na ci nit mu xëy suba ba ngoon te julliwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax julli ci yonent bi day far bàkkaar day far bàkkaar bu doyoon ni duusu géej waaw booy julli ci yonent bi di julli ci yonent bi day dem ba macha allah maanaam say borom suñu borom day far say bàkkaar day tàggat jëmu julli ci yonent bi day defar ruu day defar ruu maanaam comme maanaam soxor bi am léegi ci jamono ji jalousante bi soxor bi iñaanante bi boo ko dee def maanaam da ngay am ak shakina ak dal maanaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga nit am na milliard te dalut nit dëkk na ci sato te dalut ngir yor na lu dul jeex te dalut mais julli ci yonent bi boo koy def da ngay am dal da ngay am ak shakina macha allah ku la gisit dalay sopp xanaa hypocrite rek ak nit koo xamante ni nit ku safaanoo la ba pare day yombal ay mbir ba pare boo ko dee def bu fekkee ni comme xale la boo koy def heure boo xëyee wala nga am sa bidon ndox nga koy def 358 mooy fatxul mu biin ci ban nga koy def boo ko defee ci ndox nga koy jox maanaam ci jëlee nit bi waaw bu dee heure boo jëlee sa pitéelu ndox ngay wax sallallahu ala muhammadin 358 mooy fatxul mu biin boo ko dee def sa njaboot di ko naan dañuy jub maanaam yàlla da leen di musal ci ñi nga xamante ni dañuy naan wala xale yi jaay seen bopp wala maanaam gàllankoor maanaam man bu ma déggee sa wax mooy bu fekkee da nga am xale yu dëng leen macha allah wala ñuy naan sàngara wala ñuy tux wala ñuy jaay seen bopp maanaam def lu neexul yàlla góor ak jigéen wala nga gis muy ànd ak ku mu neexul kon daal am na loo xam ne boo ko defee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola faju loolu mooy lan mooy comme ça ngay def allahumma salli ala nabiyir rahma par benn allahumma salli ala nabiyir rahma
allahuma salli ala nabiya rahmati même ki góor gi nga xamante ni soit day mooy wala jigéen bi jaay boppam wala nga am sa njaboot mu dëng del faral heure boo jullee yow waajur bi nga koy zikkar incha allah loolu lépp dañ koy dëdd suñ borom daf leen jógal kon xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom médicament la dëgg la waaw man nag wax dëgg yàlla dama ko jalbu jalbu mooy lan jalbu maanaam comme man tëbuma tëb rek da nga ci am ndigal bi ma ci am jalbu mooy dafa am heure yoo xamante ni moom la ñuy def salaatu ala nabi comme tey nga am lu la naqari te bu ma ci doon ñaax dama ci gën a ñaax jigéen ñi parce que kon a xam na ni jigéen ñi léegi talatuñ maanaam jaamu yàlla ñu ngi ci avec yi ñu ngi ci mbiru àdduna yi wala portable waaw wala portable yi mais maanaam ku ci ñamoon maanaam boo jullee 2 heures maanaam boo tëddee ba 2 heures de matin xam nga heure boobu kon a xam na ni nelaw neex na mais dama koy jaayante loolu moom métti waaw man nag des fois damay jóg 2 heures de matin su ma ci bëggee dara su ma ci ñaanee mën naa ne du ma ci ñaan ñaari guddi te suñu borom may ma ko mais kon ba doo ko wax soxna yi nga xam ne dañoo bëgg a nopp moo boobu nag wax ko ndànk soxna yi nga xam ne dañoo bëgg a nopp seen borom kër yi waaw léegi bu fekkee ni comme man ñu bari ndeysaan da ngay gis ku ma woo ma foog ni lu na nga may doye nga ne ma sëriñ bi nga yóbbu sa borom kër bi dama leen di ree xam naa sa sëriñ bi aay na de man sama lépp maanaam salaatu ala nabi la gannaaw yàlla ak xanaa samay ñaani way dur ndax man même su may taal añ salaatu ala nabi lay taal añ loo ci togg dina neex dina barkeel te doo ci togg ba échec allahu akbar xel ma dem na ci maam Ahmadou Ndak nag ndax jigéen ñi xam nañ loolu allahu akbar waaw am nañu ko xam nag booy toggal sa borom kër nga wax bismillahi rahmaani rahim def sallallahu ala muhammadin nga def ko 3 fois teg sa cin ak looy mën di togg doo échec booy taaj tamit di yàq sa añ nga def fatiha ma jox la ci benn exemple bu tuuti xam naa nag ñu baal ma quoi parce que comme man 4 gallons naa yore daal bugguma ñu gisee ko neen bi may xëy nii tey nii ndaa mu kër gi bi ma julee ba wës fa def yi ma defee ba xaw a tardé mu ne soxna si waat dama defal ndekki mu ne ma baal ma force ma jaate waat julli ci yeneen ci ndax dama la jox benn exemple tey mu jàpp julli ci sallallahu alayhi wa sallam jox ma ndekki dama génn am oto mooy ba indi ma ci rajo bi kooku moom dama boo xam ne man maa ko dund tey maam jaara moom ko defal tey ñu baal ma nag ñeneen ñi xëy na daan nañu ko def julli ci yonent bi amul lu ko gën moo gaaw ci lay de sa xefe xippi rawatina salaatul adrik nii mooy ba allahuma salli ala sayyidina muhammadin xaddaa xat xiilati adrik nii ya rasulallah par benn allahuma salli ala sayyidina muhammadin xaddaa xat xiilati adrik nii ya rasulallah parce que salaatu boobu dañ cee woo yonent bi te yàlla ku ko woo ci yonent bi mooyu la 313 maanaam ñetti téeméer ak fukk ak ñett ak fa maanaam ba mais jay sun xeexu ba tax soxna si dugg nga fu yéeme de maanaam mais leen dong daal laay xamal am na yoo xam ne bu ko aawee xam mun loolu daal moom jàppale ma ci rek maanaam gis nga salaatul adrik nii amul lu mu mënta faj adrik nii dafa gaaw adrik nii bomb la ndax man mi dama koo jàlbu ndax même tey bu fekkee ne da nga am ban heure nga koy def man nag dama tàmm di jug guddi 2 heures du matin 3 heures du matin man dama dem ba oma nelaw guddi man 2 heures du matin 3 heures du matin su may ñaan yàlla heure boobu lay ñaan yàlla su ma amee lu ma jaaxalit heure boobu lay jug ñaan yàlla du ma xëy mukk balaa jant bee soo suñu borom fajal ma loolu rawatina nga nekk ci njàqare wala xat-xat même jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci biir néegu sëy maanaam sëyam metti na jëkkëram maanaam loxoom jotul gannaaw moom ko jigéen gi sonn na lottu na buy faral di wax allahuma salli ala saahibil hujjati par benn allahuma salli ala saahibil hujjati bu defee heure bu jullee di ko def 11 fois du mat 5 jours te suñ borom ñëwul te ñëwul jërëjëf kon Senghar ñu tegal nu way tuuti nu soxna si ndax wax dëgg yàlla macha allah yàlla mottali wax dëgg yàlla kontaan mais li ma la wax rek am na boo xam daal bu ko aawee xam waaw
xam naa tabarakallahu ñu fàttali leen incha allah bu ñu demee ba 19h30 daa leen ko diviser waatal su ngeen demee ci YouTube te bu ngeen tapé Média TV da ngeen ko fa fekk ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala émission bi jeexee kon mbokk yi Senghar Ndao tabarakallahu soxna si dégg nga ko boo déggee sànq bi may présentation dama bëggoon bàyyi leen ba ngeen déglu ñu wax leen nag taxawaayam ndax lépp Senghar la wax dëgg yàlla soxna si Senghar moo ñu boole ak moom moo xaayit nag ku ñu war a mën jàppale la tabarakallahu liggéeyam itam mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoon na am xam-xam bi téye ko mënoon na yore xam-xam bi du ci wax waaye lépp itam nag moo xam ne liy jëriñ doomu aadama yi ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xam-xam ki ko am mooy ki ko am te di ko jëriñi xam-xam ki ko am mooy ki koy jëfe waaye xam-xam ki koy am mooy ki koy leerale su ko defee soxna si ñu nekk ci weeru tëdd muy weeru ngëneel muy weeru faj aajo Sénégal fukk yooyu seen ñuy dox juróom-ñeent yi am nañu aajo ci li ma jàpp bopp sama benn doom bàjje neen may waxal fukk yëpp kon tey lépp loo xam ne wax na ko fi leeral na ko fi dañ ciy gërëm Senghar Ndao ndax moo ñu boole ak moom tabaarakallaahu moom defe na ne moom lu baax ci rajo bi rek war na ko fi indi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yaakumul asadu fa inal asadu yakulu hasanati kama takulu naaru hatab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moytandiku leen kañaan kañaan dafay lakk jëf ji yiw nit ki sawara di lakke matt wala mboob kon ñàkk kañaanu Senghar moo indi lii waaye nag kenn mënu ko wax te tuddloo ñi sant Ndaw du liñ ci du ñun ñi sant Ndaw dañ cee maamu moo tax ni koy waaye nag bu ñee xam-xam ci Sénégal ah sa xel dañ dem ci Ndaw ko ndaye muy Jolof kër maa ngi def fàlle ci ndimb ak feneen kon soxna si ndax am na salaatu boo xam ne tey par exemple tey aka sonal sénégalais yi bopp moom da nga ko tudd da nga ko junj ma bëgg nga ñëwaat ci boo xam ne dafay sonal góor ñi dafay sonal jigéen ñi wax tey exemple tey par exemple question bi nag xam naa ñëw na waaye alhamdulilah na tudd nga ko méttitu biir ku sonal doomu aadama yi la ndax am na benn salaatu boo xam ne jàpp nga ne boo ko jullee ci nit bi sallallahu alayhi wa sallam dana ne waaw salaat yi comme ni may wax rek muy tibbil xuloo bi may wax. waaw waaw salaatu tibbiyaa bi. dama ci bëgg li si wàcc moo tax. moom laa commencé loolu amul lu muy faj. xam nga luy faj cancer du bàyyi méttitu biir. waaw. muy salaatu bi nga xamante ni moom laa njëkk a joxe. parce que damay ñaax nit ñi def naa ko ci sama compte defatu ko ci. macha allah am ci ay retours yu positif. mu nekk salaatu boo xam ne tawat daal lay faj tawat. am na boo xam ne tamit moo gën a gàtt. muy ban allahumma salli ala kaashifil hummati pour tawat la. allahumma salli ala kaashifil hummati. tawati yaram lay faj tawat. tawatu yaram daal tawat ju mu mënta doon. boo koy zikkar 11 fois wala 70 fois moo jàpp li mu kun. kon daal mbokkum njóobeen mi dem ci gàmmu ga am fay jafe-jafe ba lekk lu ëpp moom ndax ci la. nay wax allahumma salli ala kaashifil Ablaye Diop dégg nga ko hummati. allahumma salli ala kaashifil hummati tawat ju mu mënta doon daf koy faj moo gaaw ci tawatu yaram. li ma ciy dolli mooy mbokk yi yow mi yoragul big ak fooy dama nga wuti big ak fooy tabaarakallaahu di ci déglu waaw ba tey léegi fi da lay déglu rek léegi nag jamono ji ku ne xam na ni aaxiru zamaat lañ nekk ci jamono waaw mujjug jamono te nit ñi ñeme nañ xaawi sutura góor ci naan maanaam gàcceel nit xaawi suturaam képp koo xamante ni bëgg nga suñu borom maanaam su salaatu gi salaatu goo xamante ni képp ku koy def sa sutura du mu sa xawweeku mooy lan moo xam looy mën a nëbb moo xam sa ayib wala nit gàcceel la xam nga am na ñoo xam ne dañ lay gis rek bëgg la gàcceel am na ñoo xam ne dañ lay gis rek suwaat neexoo leen wala dara ñu maanaam lalal la ay ndëgg sërëx wala gàcceel la wala jël sa comme la xew léegi ci réseau yi rek
jël sa benn ayib rek ñu ko wuñu ci wala capturer sa photo. waaw kay ku bëgg a mucc ci gàcce àdduna yooyu naka ngay def salaatu gi muy ban allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan taqbalu biha ahmalana képp ku koy zikkar moo xam 3 fois 7 fois wala 10 fois chaque jour suñu borom du musa maanaam sa sutura moom da nga koy deewaale ba yombal xiyaam rek yàlla du sa sutura du musa xawee ko ci digg penc fu mënta doon xam nga am na ñoo xam tamit suwaat am na loo xam ne ñu ngi koy nëbb te bëgguñu kenn xam ko maanaam sutura bu xawee ko yàlla nañ ci yàlla musal parce que day ray gor te gor su ne bëggoo gàcce kon képp ko bañ sa sutura xawee ko àdduna ak àllaaxira del def allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan taqbalu biha ahmalana maanaam daal julli ci sallallahu alayhi wa sallam ngir yàlla suturaal la bépp jëf wala bépp ayib wala lépp loo xam ne dafa war a jëm ci doomu aadama nga jël ayib boobu sànnil la ko ca géej gi wala na ko war a ca alxam kon gis nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun kay ndekete noonu dañoo réer ñii dañoo jàng jëfewuñu billaahi mais salaatu alal nabi man 3 ans yi nga xamante ni jël bu naa ko ba pare day yëkkati nit fi mu toll ni tey boo bëggee am benn daraja bi macha allah wala foo dem ñu weg la wala foo dem ñu respecté la del wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin arafihu darajaati wa duudu salaatu googu day yëkkati nit macha allah Mouhidine Samba Diallo wax na ci wax na ko bu baax waaw nee na tey képp koo xam ne yaa ngi dëkkoon ci sàkket ngay zikkar salaatu boobu déwén ci zeng la lay fekk ëllëg da nga dem ba da ngay tabax macha allah Mouhidine Samba Diallo ndeysaan yal na yàlla yokk leen ko sëñ Bambara rek dem naa ba sëñ Bambara ziar dem naa ba sëñ man nag Bambara damay dégg tur bi rek macha allah du booru Kaolack la wala da ngay dem ba Kaolack nga jëlaat oto dem ma sëñ Bambara dem naa fa bi ñuy bëgg a julli rek macha allah kon moom it bi mu ko waxee ma seetaan vidéo bi may saxal salaatu gi allahumma salli ala sayyidina muhammadin arafihu darajaati wa duudu salaatu googu dama koy zikkar ba am ci résultat macha allah benn jour doon naa koy zikkar tëdd benn guddi rek gént salaatu gi ne taf sama téléphone bi ma jël téléphone bi salaatu gi wàcc yaa ma ko doon wax waaw léegi nag ma laaj ko ki nga xamante ni moo ma jox salaatu yi mënuma dee ko zikkar sa salaatu la macha allah te mën naa ne man lépp lu ma jafe woon ay juróomi at ci gannaaw wala fukki at macha allah suñu borom dimbali na ma ci te salaatu ala nabi moo lay fekk ci fu lëndëm jële la fa indi la ci leer man su ma xoolee samay at ci gannaaw 10 ans ci gannaaw 7 ans ci gannaaw métti woon na trop bekkoor gën a si woon na ma da nga daan dem ba boo bëggee faj doo mën a faj allahu akbar kenn boolewulu ci nit ñi dem ba lay jàppee ab dof ñii naan wéeru kuy def dara doo ma ci boole ñu allahu akbar lu bari daal allahu akbar loo xam ne kenn mënu koo wax biiran bi ma saxoo salaatu ala nabi macha allah ci ban nga saxoo woon wala yëpp nga doon jël man heure bu ma jullee dinaa def allahumma salli ala sayyidina muhammadin arafihu darajaati wa duudu boobu moom sama salaatu la boobu dama koy def 92 dama koy def 70 heures bu ma jullee allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi soldaaru Bamba wax na ci macha allah nit ki lu mu ñàkk bu koy zikkar suñ borom day yokk sa koom da lay ubbil buntu xéewal yi te samay salaatu la man fi mu toll nii tey su ma banquee ba banque wala ma toog tey mbiri dëgër damay def salaatu sadaxa allahumma salli maanaam salaatu sadaxa mooy lan ban salaatu la salaatu sarax ñi nga xamante ni comme tey yow bëggoon nga saraxe wala bokkoon ci ñi nga xamante ni man de bëggoon naa tey di def don di ko yóbbu ci daara yi maanaam bëggoon nga yàlla dimbali la nga am di togg di joxe mais yàlla wala nga jël sa xaalis di joxe mais su suñu borom tabaaraka wa taala mayu la ko léegi ñu ni sëñ Modou Sarr bu mu waaw ngay def salaatu ban ngay def salaatu sarax bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala al muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati man su ma xëyee gi suba gi bu ma ko defee guddi gi mën naa koo zikka 3 fois wala 7 fois tëdd su ma xëyee macha allah damay jékki-jékki rek sama ami TikTok yi ñi nekk Europe ak ñëpp ay Wave laay gis sama téléphone te xaalis bi takk lay doon te ñu ma koy yónnee du ma leen xam dañ ma koy may ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax man mi dama daan am yéene di togg di yóbbu ci daara yi di am yéene di joxe sama alal mais yàlla mayu ma woon xéewal waaw yàlla mayu ma ko woon mais léegi su ma demee tey ba bu koor jotee damay teg ay mbana di ko yóbbu ci daara yi di togg di ko yóbbu ci fu nekk bu màggal jotee gàmmu noonu macha allah may def samay bernde salaatu ala nabi ma ko may xam naa nag mbokk mi laaj bi mu bëgg a laaj nee na ndax soxna si dana ci tontu quoi
kan la waaw soxna si nee na moom nee na boo bëggee ñaareel nee na dafa wóor ba xam boo ko waxee ndax sa borom kër dina ko déggam déet daal boo bëggee am ñaareel la sama borom kër daal en tout cas ah xam naa ne daal macha non allah boobu moom bu mu ko déggee léegi waxal rek salaatu ñaare waaw non non baal ma bàyyi boobu dama pare sama mbokk jigéen ñi buñ doon def allahumma salli ala sayyidina muhammadin nuuri wa alihi 132 moo jàpp xol 132 moo jàpp xol 18 moo jàpp xayu ku koy def limu leeral ko di lan moo teqale 18 bi 18 moo jàpp gudd fan gudd fan ku bëgg a gudd fan dee ko def nu mu tuddati 132 kii 18 18 parce que moo jàpp xayu 132 bi nag jigéen ñi laa koy may ndax moo jàpp xol ku koy def 132 sa borom dale sa borom ko dalay bëgg dalay wekk dalay fonk te xam nga tey sama soxna yi bu leen dégg boobu de xam nga tey li boo xoolee sëy léegi divorce yi bari na foofu sax damaa bëgg bala nu delluwaat ci salaatu bi daa bëgg gën ma fii duggal tuuti tojal ma ko nu yow ndax loolu dafa am tey rek problème boobu dama ko am waaw xam nga tey boo xoolee sëy léegi waaw tey la millions yi gën a bari waaye tey la sëy yi gën a tas yi gën a bari par rapport ak jamono bu njëkk ba sëy yi da ngay gis ko doon sëy jamono bee ba bii mais tey mën ngay sëy ñu def jox la million defal la loo bëgg te doo sëy pour te dire xam nga lan moo des bu jigéen ñi saxoon ci jaamu ci salaatu alal nabi danañ toog ci seen biir néegu sëy mais nag xam nga lu tax ñu réer foog nañ ne lu leen wokk ci seen biir néegu sëy war nañoo dem seetu maama ni damay dem seetlu ji bu ko defee boo demee tey ñu gëm loola yu yëfi def ki nga dëkkal fii ku dëkk te ku xees ku ñuul nga dëkkal ak ku gàtt ku dëkk te ku njool ku gàttu nga dëkkal ku dëkk te ku tuuti ku am yaram nga dëkkal nga dem ñu def loolu ubbi ka nga dëkkal bu ko defee yow borom bët yu rëy yi ku ñuul ki ku am jëmm ki yow nga téppatiku sëriñ bi li ma wax nangam booba yaa ngay bàkkaar yaa ngay lor sa moromu jullit kon gis nga salaatu ala nabi ku ci sax sa borom kër dana la bëgg aaja joo am danga ko faj maanaam seen kër dana neex dana naat dana am koom te yàgg sa borom kër di ngeen dund maanaam di ngeen dund mbégte parce que léegi da ngay gis ko takk soxnaam 1 an wala 2 ans nga wàcc ko fi dem di xool leneen salaatu alal nabi ku ci sax sa borom kër ni mu lay bëggee moo raw mbëggeelu end kon moo tax waaj ñaareel waa ji noonu du ma sa ñaareel kon moom li mu wax fu wér la ko teg fu wér laa ko teg parce que tey même su ma waree toogee sama borom kër ma waxtaan ak moom ma bañ kàddu yu juyoo ma bañ seytaane dugg ci bala maa toog damay wax sallallahu ala muhammadin 3 fois of ko ci sama loxo raay sama kanam jàkkaarloo ak moom day mbég allahu akbar day bég macha allah dañuy waxtaan kon ki nga xamee dafa dem takk jabar ji nuubu ko mën nañ def noonu comme yéen jigéen ñi salaatu alal nabi xam nga boo ñaaw bi mel ni Ablaye Anta ci njiy waaw ndaw si rafet macha allah wala Njaga Njaay kuro kon daal Njaga Njaay mën na léeg-léeg di ko ñaan parce que tey da ngay gis ñoo xamante ni bu ñuy takk jabar dañ leen di gàntal wala tey fu ñu dem bëgg dara maanaam nga dem di bëgg soxna mën nañ la gàntal da ngay def salaatu bi dee ko saxal muy ban nga salaatu lumière macha allah maanaam li nga bëgg a leeral foofu xam nga léegi ñu bari ñu dégg olof maanaam koo xamee da nga bëgg a nobi soxna waaw léegi nag ki nga bëgg a nobi xëy na man yaakaar nga ne mën nga ci am ay jafe-jafe kon am na salaatoo waaw muy salaatu lumière muy ban salawa pour avoir la lumière allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunawiru biha wujuhana salaatu gi boo koy def macha allah yàlla daf lay may benn lumière bi foo dem maanaam di labat soxna wala tey nga bëggoon yàgg ki ngay bëgganteel nga bëggoon kii bi gaaw maanaam sëy bi gaaw yëpp gaaw boo saxee gi salaatu gi comme xefe xippi ndax lumière boo ko xasee ba am macha allah mooy lépp foofu itam liñ fi leeral mooy mbokk yi ki ngay bëgg nay waxuñu nga fekk jabari jàmbur nga bokk ci ñaan bàyyi loolu tax du ma ko joxe sax d'accord non yàlla du ko nangu xam nga dama ne la bàyyi naa nga war a lu mu war a leeral ndax yàlla alhamdulilah yàlla rek moo mat koo xam ne si ka nga bëgg ku la leew la ku dagan la ci yow soo ko ñaanee yàlla waaye ku la daganul boo ko ñaanee doo am man li may faral di wax ci ma seqal ci wàllu ñaan lépp lu ma la ñaanal bu daganee ñaan naa yàlla mu nangu bu daganul yàlla mu moom parce que salaatu gi tey mën nga dem di bëgg soxna nga bëgg ko mu bëgg la waajur yi commencé di wax di indi ay njuuj njaaj lii jàppal fii dugg na fii wala ñu teg la loo xamante ni sa doole àggu fa wala ñu naan la kee géer la kee jëwel la kee tëgg la mais pour yombal affaire yi salaatu gi képp ku koy zikkar boo julee 11 fois wala moo xam 7 fois wala 10 fois nga def ko ab diir demal nga labati insha allah di nga am insha allahu rabbi kon nag insha allah Ameth Ndiaye kër Baye Gueye di dégg nga loolu yow ak abu wallahi ndeysaan yow ak abi kon tabarakallahu
ñu desuwaat ci ay waxam yi nga xam ne da ko jële fu wér jële ko ci kilifa yu wér tabaarakallaa mais soxna si benn la daloon njóobeen ba daf ma dal ci yow njóobeen ba dafa romb benn kër waaxu di dem danaa ñebbe de xeeñ na fi ñu ko ñebbe am Ablaye Diop la ñebbe mu ne waaw ñebbe day ngi ci kër bi ñu ne ko ñebbe xew fi mu ne xool leen bu fi ñebbul nekkul ngeen sàkkal ma pare gaa yi ubbi kër gis fa ñebbe waaye yow sa wax ji dafa mel ne dangaa ku ñuy wax téema la ko eggaleel wala nga wax ko góor bu tedd ga ca njaareem dafa mel ne da nga koo xeeñ de wala Seydina Assane Salam waaw bisi da nga caa bokk wala Seydina Assane Salam du ma fa gëj parce que nii ngay waxee noonu lay waxee bi ñuy bëgg a tabaski bi ma jógee sañ Bambara këram laa jaar direct ndeysaan ñoom sëñ Adama Salam te su ma fa jógee damay dugg ëttu sëñ Mor Mbaye Cissé dama dem ba dama fa bokk léegi macha allah su ma demee xabru Seydina Assane Salam dañ may ubbil li parce que Seydina Assane Salam yàlla dafa def moom it dinañ ci mës a ñëw parce que xawma ko woon benn jour comme man dama tàmm guddi gi des fois bala maa naafi la damay xool YouTube wala ma dugg TikTok ma gis ci Seydina Assane Salam ma ne waa jëmm ji kan la ma koy may jàng ay histoire am dégg ay kiimaaneem ba macha allah ma tàggu sama borom kër bi ni ko damaa bëgg a dem Jurbel ziyaare benn jëmm Seydina Assane Salam yàlla def cofeel gu dugg 3 jours avant ma ko ziyaara damay jooy rek te mënuma ne lii moo may jooyloo ma dem ba xabroo ba mais salaatu gii nag dafa amoon ay temps dama nekkoon ci jafe-jafe ay tartar daal ñu jox ma wax ko suñu njiit bi mënuma jëlal salaatu naar ya dama dégg nga suñu njiit bi daayira la wala lan la suñu njiit bi maanaam kooku dafa sëñ Fallou mi ngi Europe mais dafa nekk Fès bi mu demee Fès moom it ni dafa bëgg a ziyaara ji Cheikh na Ahmad Tidiane Barfaqul Maktoum bi mu demee mu dajeeg naaree foofu macha allah ay ñoo xam ne sët lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yëkkati presque 3 livres yoo xam ne livre bu nekk lu ëpp fukki junniy salaatu mi ngi ci la ilaha illallah léegi nag ñun dañoo ubbi groupe boobu ngir fësal salaatu yi moom it mu joxaat ma ndigal ni ma salaatu goo mën a fësal ko maanaam salaatu yooyu ñu ngi ko jëlee Fass ñu ngi ko jëlee Fès waa fa lañ ko joxee livre bi amul lépp ci nekk man salaatu yu may def nii yëpp gannaaw yàlla sëñ Fallou moo tax ndax livre boobu ko bëgg mën na kaa moom xanaa après ma jox la numéro mais macha allah ku yéwén la ci salaatu yi bi ma ko wax expliqué mun ma defal salaatu naar ya muy salaatu naar ya nekk salaatu goo xamante ni boo koy def 11 fois sa wërsëg day wàcc macha allah boo ko dee def day yokk sa wërsëg day yokk heure boo jullee nga wax ko 11 fois bu dee 41 fois bi sa jóg sa xéewal day wàcc comme ab taw bu dee 1111 bi loo ci dóor suñu borom danga ko 4444 bi mooy li mu daam nga xamante ni day génn nit kasa salaatu naaree boo tooñu waaw bu fekkee tooñoo comme ça da ngay gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu dugal leen mais sa nattu daal boo ko defee 4444 ki nekk kaso par force day génn waaye tamit boo ci amee xat-xat wala njàqare wala nga nekk ci problème bu tara salaatu gi moom laa zikkar ba génn Seydina Assane Salam mu wàcc tane ma maa ngi sa gannaaw bu ragal dara man moo tax ma fonk Seydina Assane Salam parce que xabrum dama fa tàmm dem ba duma toog 3 mois te déwuma ziyaara ji ko muy salaatu naaree bi tey boo demee ci naar yi pour buñ bëggee seen jaay jar moom la ñuy wax effectivement boo ko dee zikkar lépp loo teg du ko jaay comme melax bi ñuy bëgg a tabaski bi ñu tabaskee ba pare demoon naa Tiwaawan mu jënd fa saaku gowe ñëw di ko jaay mais amul fenn fu may dem du ut bayra njaay déedéet salaatu naaree bi laa dóor bay maanaam gawe bi dama ko estaté sama ami TikTok gi daanaka ñoo ko jënd ba mu jeex tàkk macha allah maa ngi ci amaat ay commande mais demaatuma Tiwaawan pour te dire dellu rek wala nga ñëw nu dem pour te dire salaatu yi man ci laay jaaye macha allah même tey booy jaay sax nga bañ sa njaay lamb boo defee li ilaaf xureesin def 9 salaatu ala nabi loo ci dóor macha allah njaay ma comme ngelaw day taf lay def li ilaafi Quraysin ak 9 salaatu ala nabi ak 9 salaatu ala nabi sallallahu ala muhammad da ngay jëkke Fatiha wala parce que Fatiha day tax suñu borom mooy ubbi lay rus sa jëkko salaatul Fatiha day tax sa ñaan day gaaw a nangu boobu bari na lu koy jëfandikoo même jigéen bi nga xam ne heure bu jullee fajar mu def 41 Fatiha borom këram daf koy fonk daf koy gën a bëgg te daf koy wekk te day am maanaam benn daraja bi ci kanamu borom këram xam nga man nag dama dégg nga naan boo defee borom këram waaye ñun góor ñi nag
waaye yéen góor ñi kay jigéen ñi tamit yéen it maanaam salaatu yi may wax képp ku ko gi def da nga xam nga man sama problème comme exemple sama bos man tey gis nga ni mu tuutee sama aaw macha allah lu mu togg lekk ko te du ma ci bàyyi kon nag kon bay boo may jéng salaatu fatiha rek mu gën a tafu ci sama kaw salaatul fatiha moom mooy ndeyu soo jaay mooy ndeyu salaatu kala kala la waaw salaatu wallaay ndeysaan kon soxna si daal suñu ñàkk a jàng wala suñu ñàkk a teewul wala suñu ñàkk a ngëm-ngëm te leen tam fortu nu xamit leen soxna si lii mu leen di wax dafa am lu koy jënd li koy jënd mooy nga ànd ak laab waa kay li koy jënd mooy nga gëm li ngay def am tawakal waaw maanaam am yaqin am yaqin si bu wuute da nga koy def waaye bu fekkee ne da ngay tëb rek daal di dem macha allah ah xam nga sénégalais waaw sénégalais gëm na yàlla waaye wóoluwu ko boobu parti maa ngi koy sukk di waaw maanaam mën nañ ni yàlla mais wóoluwuñ ko xam nga tey dañoo bëgg bu ñu defee dara tey kut ko kut lépp sotti maanaam loo gis nag ndànk-ndànk la tey it am na ñoo xam ni mën nañoo def sax salaatu def ko benn jour ñaari fan aaja ba faju ñu bàyyiwaat seen yónnee ko ci salaatu ba amaat soxla loolu du wàllu gor salaatu ala nabi moo nekk loo xamante ni même nga am problème ak nga ñàkk am problème dama ni ëpp na ci jullit mu xëy suba te jullit ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam man ki ma ñee mooy ki ma dàq jullit ci yonante bi parce que loo xamante ni dana la musal ci mbëggalum bàmmeel kon war nga dëkk bàjji bi ndaw ca ndimbu fële ca parce que nee nañ salaatu ala nabi am na tey tey boo demee ñu dem ba yor la ci bàmmeel xam nga munkir ak nakiir ñaari malaaka yu raglu yooyu nga xam ne ñëpp ci ñoom la ñu muslu tey seen question yooyu bu ñu la ko posé xam nga boo ko trouvé wul am na mboll yu doy waar yu ñu lay dóor mais dafa am jëmm maanaam yet ay mbollu daal waaw yet mbolde yi mooy yet xam nga Sénégal yi dañuy dégg loolu moo tax toujours dama lay bàyyi rek ma doon léegi ndeysaan am na jëmm joo xam ne dafa faatu woon bi mu faatoo ba ñu rob ko munkir ak nakiir ñu ngi ci bàmmeelam di ko laaj mënul ñu xàcc nar koo dóor rek benn jëmm ju leer naa ñu ñëw sol yére yu rafet yu weex taal tontu laaj ndeysaan ñu bàyyi ko daat dem moom mu laaj jëmm jooju ni ko yow la kan ak tey ni ma malaaka yi naroon a mbugale mu ni ko salaatu alal nabi bi nga doon def ci àddina kon xanaa xamoon ni salaatu alal nabi nekk na loo xamante ni képp ku koy def doo jaaxle ci bàmmeel la ilaha illallah te dañ ni boo jullee ci yonante bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon nga julli ci yonante bi fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci yonante bi téeméeri yoon suñ borom julli ci yow julli yoon te ku julli ci yonante bi junni yoon sa yaram araamal na fa safara des fois benn diir bu gàtt li ngay dem di toog ci jotaay di jëw nit di jëw li ngay toog ci mbedd di grand place di topp kaay toogal sa benn 20 minutes wala benn 30 minutes nga def salaatu ala nabi soo paree nga génn doog a defi li ngay defi salaatu ala nabi même jigéen bi matu bu ko xamoon tey maanaam doo am césarienne kenn du la aggrave parce que ku ne xam na ni léegi accouchement yi problème kese la nan nga koy def salaatu ala nabi man bi yàlla defee ma nekkoon jigéen wéeru sama doom ju mujj ji man daanaka mën naa ne yëguma sax mat ndax benn moment daal dem naa Njaasaan maire bi xool ma ni ma demal Tiwaawan bi ma demee Tiwaawan ñu nar ma jàllale Dakar parce que boobu sama tension moo yéegoon mais dama concentré wu ma sëgg benn moment gëmm sama bëti sallallahu ala muhammadin xefe xifi ma yëkki table bi am doom yëguma sax métit yëguma mat mu nekk mat bu gaaw est-ce que xam nga waa Tiwaawan ñu ngi lay dégg waaw waa Tiwaawan macha allah déggoo ma ni man fi dool ba demoon kër sama nijaay sama turando Xalifa Baye Mbacke da nga defe ne Louga nga nekk Xalifa Baye Mbacke ak sunu papa Abdou Ndiaye moom rajo bi ndeysaan Moussa Fall ziar ko mooy papa soxna Iran Ndaw waaw Umu Xayri baax soxna Umu Xayri Iran nag damaa joxagul mu bool nga ci wax léegi bi ma defee noonu daanaka man dama demoon rek di seet sama yaay pare ñu wax ma sa accouchement bi day am complication ndeysaan bañ ñu ma sax malformation la sa doom yi di juddoo ma jooy nag ma tiit mais ba ma demee Njaasaan comme man dama tàmm di ziar këru kilifa yi maire bi ndeysaan maire Kayta mënuma demal dara du la jot ci barke baay bu ma yaakaar ma jóge fa ni sama yaay xam naa fajar damay demaat Louga pour préparer dem Dakar def opération fi sama biir bi di mettee ñu yóbbu ma Tiwaawan ak fi ma jullee ci yonante bi fi xale bi juddoo benn la sama doom boobu am na 10 ans mi ngi ci internat ba di jàng macha allah moom laa àndaloon keroog bi ma fi njëkk a ñëw kon salaatu alal nabi man mën naa ne dama ko jël même salaatu naariya bi am na benn moment xam nga rek alalu miraas yi am ñu yoreloon ma ci xaalis bu takku loolu nag moo gën a bari Sénégal waaw xaalis bu takku pendant 15 ans ma ciy topp mënuma ci topp su ma waxee sama yaay ku ne ma wax la après ma ne naa bàyyi lépp ci loxo yàlla benn jour ma wax ko suñu njiit bi sëñ Fall mënuma saxal salaatu taariya ak salaatu atrigne
maanaam te demoon na ba ki ma yoreel xaalis bi dama daan wax fu la neex juma wala demal ca sëriñ ba gën a aay man na xam nga man duma def yooyu mais dama ne comme yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yàlla moom laa yaakaar te xëy na jalbu naa ko ba suñ borom des fois mayu ma ci lu ma ci ñaan suñ borom defal ma ko ma jug xaaji guddi def salaatu adri nii 313 allahumma salli ala sayyidina muhammadin xat daaxat fii lati adri nii ya rasulallah def ko 313 ñëw ci salaatu naaree def ko 11 fois ñu ne naa tegle lu mat 7 guddi deux guddi laa ko def 3e guddi ba ma xëy ñu woo ma yónnee ma sama xaalis fay li lépp fay ma xaalis bu takku macha allah wallahi kon nag man salaatu ala nabi moom bu ma ci doon wax suba ba ngoon dégg xam naa dañuy wax Senghar rek mu jéem ñu ubbil antenne bi su fekkee ne am na kenn lu mu bëgg a laaj wala loo xam ne mën nga ko ci dolli parce que soxna si ak li mu wax leer na nañi wax dëgg yàlla muy ndaw loo xam itam dara yitteelu ko mooy julli ci sallallahu alayhi wa sallam Senghar bu fekkee ne kii bi ndax démb léegi Senghar moom itam wax dëgg yàlla mi ngi ci machine bi sonn ci lool su fekkee ne jàppandi na nu ubbi antenne bi ku ci am looy laaj Ablaye Diop moom li leen dong la dul laaj moom noo xam ne boo ko defee ne takk ñaareel moom du ko laaj moom 33 967 43 00 33 967 43 07 nuyu wàcci waawoon waa kon jàkka waa kër Baye Mbaye Dieng ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax waa kuli yooyu yëpp ñu ngi leen di ziar di nuyu itam nag waa sanc buuna ci diwaanu Tiwaawoon ñoom Mouhamed Ndiaye xam ne wax dëgg yàlla yor bi dañ koy déglu ba ngay dem Kër Madiagne diwaanu Tiwaawoon yëpp Mboro suñu bàyyi Assane Diop démb rek la ñuy woo wax dëgg yàlla nee na émission biig bi moom nee na da ci kontaan bu baax a baax neen def na yitte ba tàyyi te ma nga ca Mboro ñu ngi leen di nuyu bu baax ak waa Mboro FM yëpp suñu géwélu bopp waa kër suñu bàyyi Makhtar Seck ñu ngi leen di nuyu 33 967 43 00 Louga FM 88.7 kon daal soxna si ndax am na bu nu war a jëlaat sa gubbi antenne bi bi may jëlaat mooy comme tey la àjjuma dafa am salaatu boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digle mooy ban muy salaatul nabiya muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatu bi guddik àjjuma boo ko defee 80 fois suñu borom jéggal la bàkkaar juróom-ñett fukki at la ilaha illallah bu fekkee def nga ko ngoonuk àjjuma boo jullee tàkkusaan ba pare comme tey la àjjuma bala ngaa jug fi nga toog suñu borom jéggalaat la bàkkaaru juróom-ñett fukki at imaginel ki dëkkee salaatul ummi mooy ban muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatu bu yéeme la te salaatu goo xamante ni nit ki bu koy zikkar te bawu ko day gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy gént maanaam lu gaaw la ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy allah boo dee xool soldaaru Bamba wax na ci salaatul ummi macha allah ba pare képp koo xamante ni chaque jour yaa ngi koy wax 100 fois doo polariser doo polariser maanaam comme feebar yi di sonal maanaam téye say tànk waaw yàlla dina la musal tamit ci cancer ci feebaru dialyse ci diabète ak feebar yi sonal mais am na cancer na boo xam ne gars yi boo ko ci canceru añaan moom boo ko ci kon 33 967 43 00 Louga FM su fekkee ne jàpp ne kon mbokk yi yéen ñi añaan ba cancer yéen bokku leen de waaw añaan moom nañ ko bàyyi suñu borom rek lu ko new def muy tey la àjjuma allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam muy salaatul ummi mu nekk salaatu goo xamante ni macha allah salaatu gu yéeme la guddeeg àjjuma dañuy digle sax nit ñi def ko ak maanaam nu mu tuddati ngoonuk àjjuma foofu nag bëgg nañ li ñuy leeral daal léeg-léeg nga dégg ñu ne guddeeg àjjuma te day tombeek alxames waaw foofu dañ ne guddeeg àjjuma maanaam suñ borom da ngay am connexion direct ak suñ borom jàkkaarloo moom waaw parce que ngoonuk àjjuma malaaka yi yor kay salaatu ala nabi dañuy wàcc yor ay bigi or ak maanaam kay or seen métier du dara lu dul dañuy xool jaami yàlla yiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bind ko dem ci yonent bi ni ko diw doomu diw ak diw est-ce que xam nga ni kuy julli ci yonent bi yaa ngi liggéeyal yàlla yaa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yaa ngi liggéeyal say ñaari waajur parce que s'il le faut ñu dem fekk kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tëdd yàlla delloo ko ruuxam ñu ñëw ni ko diw doomu diw ak diw
maanaam buñ naan ko diw doomu diw ak diw day tax suñu borom day dotti ay yërmandeem ci say waajur kon xam nga ku sañoon tey yàlla yërëm say ñaari waajur ku sañoon tey say ñaari waajur kenn du leen buggal te loolu dina leen musal maanaam heure boo jullee ci yonent bi ñu dem ni ko diw doomu diw ak diw loolu nit ñi war nañ ci bàyyi xel salaatu ala nabi rëy na mais nit ñi dafa mel ni dañoo fàtte li tax yàlla bind leen dañoo fàtte li tax maanaam àddina am dañoo fàtte li tax xéewal yi am dañoo fàtte kan mooy Seydina Muhammad da ngay gis ci xëy suba ba ngoon ci kaawu jàmbur yi ngay nekk ci problème mu jàmbur yi noo yàqee nit noo détruire nit noo xoole ayibu jàmbur ñoo tasee ay diggante ñoo demee yóbbu ci nit ay sëriñ te loolu lépp juróoluñu dara léegi nag ñi ngi doon wax ci julli ñu sala sala ba tey génnuñu ko noo ngi ci weeru juddu gi sala sala bala ma ci ndokkeel kenn ma ndokkeel ci ki ma ko tuddee Seydina Mouhamed Ndiaye ñaanal waajuram boobu fa mu tudd yàlla na yàlla xare ko àjjana soxna Maga Ndiaye waaw kon ñun ñi nga xam ne dañoo tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan nga ñuy dénk ci turandoo yi waaw man nag daanaka gàmm gu jot dinaa faral ba bégal ñett ñoo xamante ni Mouhamed lañ tudd sallallahu alayhi wa sallam maanaam dañ ne bëccëgu gàmm ku ci mën a sax bégal turandoo yi Yonent bi nga bégal ko sallallahu alayhi wa sallam waaye ku ci mën a bernde nga bernde ci ku ci joxe sa alal te bis la boo xamante ni ku ci feeñ dootoo nëbb mukk macha allah mu nekk képp ki nga xamante ni joxe nga ci aw ñam wala joxe nga ci bernde wala defar nga jox taaliba yi wala fekk nga sax ku tudd Mouhamed nga ñëw yëkkati dara ne kon sallallahu alayhi wa sallam ndax aajo ji moo ni toll kon gàmm nekkul xëy na benn yeeg yëpp ci la waaye li ci gën a yéeme mooy guddi gàmm maanaam guddi gàmm waaw lan la ciy digle guddi gàmm dafa am salaatu goo xamante ni boo ko defee guddi gàmm 10 fois ñu far sa tur ki safara laa ilaaha illa boobu ban la te mu nekk salaatu goo xamante ni boo ko defee suñu borom dina la dimbali ba yow ku dem nga dem ku demul nga dem da ngay bokk ci ñuy faj waaye kenn du la fajal kon salaatu gi bërki démb rek dugal naa ko ci sama groupe ba ndax man it yonent bi rek moo ma ñor sallallahu alayhi wa sallam dama ubbi benn groupe boo xam ne maa ngi ko tuddee ëttu Maram Ndiaye démb rek dugal naa ko fa di leen wax zikkar leen salaatu gi nu mu gën a gaawe guddi gàmmu ngeen def ko kon luñ ko gën a baril guddi gàmmu doyut moo nekk nii allahuma salli ala badri tamam allahuma salli ala nuuri zalam allahuma salli ala miftaahi daari salaam allahuma salli ala shafihil jamihil anam muy salaatu goo xamante ni guddi gàmmu bala nga ko wax da ngay def 70 astaghfirullah fóot say bàkkaar ba pare def fatiha ndax fatiha dina tax suñu borom rus la boo ñaanee mu gën a nangu mu gaaw a nangu te suñu borom fatiha ku koy def suñu borom dalay rus daña doon xaritu bi yàlla boo paree nag nga def salaatu gi macha allah suñu borom far sa dur gi safara kon li ñuy wax rek mooy yal nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar allahumma amin fajal na suñu aajo saayri baati Madame Ndiaye tabarakallahu maam Awa xam naa téléphone bi moo xaw a sant Guèye rek man nag ngéeni laa gën a tooñ sama maam Souleymane Guèye ca fële c'est kokki moom tabarakallahu ak Talla Ndiaye vraiment ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen jaajëfal maam Amar Gueye maam Modou Fati Gueye sunu maam yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi nu maamoon ngir yàlla ak rajo bi amoon ko sant Gueye dama lay def maam 33 967 43 00 50 nee na téléphone bi amul ay jafe waaye incha allah waxuñu moom mais ndaw si moom ci boppam suñu ko permettre dañuy dem ba këram defal ko fa émission bi amee ko nan ko bëggee ndax am na nin ko bëggee waaye tabarakallahu njëlbeen nii rek la mën a nekk te yaakaar naa ne auditeurs yi buñ duggoon itam danañ kontaan ci yow bu baax a baax waaye kon dama ne dafa am léegi waxoon nga nu ñi nga xam ne si tabarakallahu déedéet ban salaatu nga mën a def soxna yi nga xam ne borom kër dafa xaw a jafe ci ñoom ndax am na salaatu wala dañ bàyyi dàq yi nag ku ci nekk ku la nopp si nga dàq ko boo ci defee salaatu bi amul njëriñ ndax ku ci sax ci salaatu alal nabi waaw moo xam allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ku koy def 1111 1111 waaw man ngeen wootee ci numéro 77 629 99 94 77 629 99 94 su ngeen ci wootee da ngeen dugg fixe bi moo am problème waaw 77 629 77 629 99 94 soo defee 6 allo waaw parce que lii ëpp naa bañ a jàllale te sama téléphone moom it ci leen di enregistré en tête ligne bi salaamaaleykum
allo fàttali bu ngeen pare tam nañ ko am YouTube Média TV salaamaaleykum waaw wàññi rajo bi ko kan la ku baax ko kan la dellu ziar ko kan la Mohamed Fall woote cam maa ngi wutu sama doom Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye foofu ci dara di def réparateur waaw bis waa ñi ngi sant baax ana waa Paal dëgg la dëgg la Fall waaw soxna si ñu ngi koy nuyu Ndiaye Faye macha allah xam nga ñu déggee soxna suy wax ci diine waaw lu jafe di wax ci lu mel ne Seydina Muhammad ak méthode bi mu ciy waxee ñun ñëpp ñu xam ne gannaaw ñun ñoo mujjee julli ci Seydina Muhammad yàlla njëkk xëy ci mu ak i malaat inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ay jëf kon moom xëy na ba pare xëyandoo ay malaatam doogaa ñuy woo kon dañ ko war a def ala nabi daal yaa ayyuha allazina sallu alayhi wa sallimu taslima leer na maam moom dafa julli ba pare ak ci malaakaam xëy doogaa ñuy woo ñun ñu topp ci gannaawam kon ñun luñ ci mën a julli rek bénéfice la ci ñun te gis nga sallallahu ala muhammad yow soxna si waaw wuyu ko soxna si waaw li mu mënta lu mu mënta régler ci kaw suuf amul billaay waxati ko man de laa amul lu mu ci mënta régler ci kaw suuf man ndeysaan ndax xam naa ko tey damay mos bu baax macha allah des fois dama koy zikkër ba sàcc cër leer na man ci ma nekk dootul ko ma dégg wallahi wal kitaab ataaj may lu waaye am ci xaaja bu la jaaxal mosal sallallahu ala muhammad maam salaatu yi bare na lool mais boo ci jaar suñu borom wuyu la parce que ci mu jëm la billaahi ci mu jëm du man du sama morom du moromu keneen loolu def ci moom suñu borom dala koy delloo waaye yàlla mi am fulla ci boppam ba ni boo jullee ci moom benn ma julli ci yow fukk boo jullee ci moom fukk ma julli ci yow téeméer boo jullee ci moom bee ma julli ci yow junni bu yàlla julli ci yow junni dafa xat ci yow waaw ay say suba ban ci moom Serigne Mohamed dafay ke après nañ jë an jokkaar xam naa suñu bàyyi Ali Sarr xam nga ko mu dëgg ci wetu gi waaw maa ngi jégalu tey léegi Ablaye da ndeysaan moom baax la damaa bëgg ah góor gi Ahmed Sow boobu daan réparé rajo xam nga ko bu baax Ahmed Sow jëlal sama numéro rek waaw xaaral ma jël sama numéro da parce que yow xam naa ne daañ suma doom mi ngi foofu nga nekk incha allah jël 654 154 waaw 53 53 72 waaw après émission bi mën nga ma woo waaw 654 53 72 waaw jëlal tigo bi fat na tol kon tabarakallahu ñu ngi koy ziar baax na bëggoon jot tigo ndax numéro bu dafa am 76 150 45 bi waaw kon tabarakallahu nu santaat yàlla santaat Seydina Mohamed allo salaamaaleykum ndax sëñ Mouhamadou Fall moomu dëggalaat na li nga wax maa ngi suñu bàyyi Ali Sarr doomu Fall Sarr foofu ci kii ak sëñ Hafiz Ngom sama xarit sama wëllëri nga xam ne fu mu toll dañuy déggante waaw allo salaamaaleykum ku baax ko kan la Gande ngay woote ah Sare nag an soxna Seynabou wàññi rajo bi sant yàlla baax ana Seynabou Sare waaw bisimilah Demba ñu ngi sant baax dëgg la waaw kon ñi ne ci ginnaaw sa ginnaaw ñu xaw puus tuuti waaw waaw dama ne ñiy wax sa ginnaaw ñu ngi jàll mi ngi jàll ñiy wax sa ginnaaw waaw ñu ngi sant baax allahumma amin Fall ñu ngi lay ziar dëgg la allahumma amin dëgg la aha dëgg la waaw
joxal sa numéro 77 77 411 411 05 75 411 77 05 05 75 05 75 75 75 75 waaw d'accord kon maa ngi nuyu sama jigéen Seynabou Sarang ñoom ñëpp tabaarkalla ak waa kër Moussa Ngiraan yëpp bu baax wallaay juróom-ñaari at nekk naa fa àllar bu ne ma dem fa wallaay ndeysaan allahumma amin amin léegi nuñ amin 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 wallaay dëgg la wallaay dëgg la allahumma baax na lool non yow sunu waay nga mais Senghar dafa am boo xam ne biñ ko waxee dafa nëbbutu de bi tax a ñaareel biñ ko waxee Senghar dafa nëbbutu nangu koo déglu waaw kon nga ne ban nga bëgg indiwaat bi may indiwaat mooy bi nga xamante ni képp ku koy def guddik àjjuma donte benn yoon buñ lay yor ci biir bàmmeel yonent bi moo lay nangul boppam maanaam ku koy def guddi àjjuma donte benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon guddik àjjuma def ko rek guddik àjjuma nga koy def waaw man dinaa ko def 10 fois wala 7 fois waaw mooy ban allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin nabiyil ummiyil habibil aliyil xadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mu nekk salaatu goo xamante ni képp ku ci sax te koo bàyyi bis boo faatoo buñ lay dugal ci biir bàmmeel yonent bi moo leen nangul boppam sallallahu alayhi wa sallam te moom lañ bëgg waaw yor la ci biir bàmmeel te xam ngeen ni ku yonent bi yor ci biir bàmmeel nga mucc ci mbëgalum bàmmeel la ilaha illallah ay Seydina Muhammad maa la bëgg kan Seydina Muhammad géej la ñëpp mën nañ ci naan ba màndi waaw te fësal salaatu ala nabi loo xamante ni boo ko benn man damay jékki-jékki ba sa yàgg rek nit bindu ma ci TikTok bi yaa tax ma mokkal salaatu nangam kon jàppal ne salaatu googu nit ñi di jànge ci man julli guñ ci julli man am naa ci paar waaye ëllëg yowmal xiyaam nag dara du doy tey mën nga julli ñun julli yi ñuy julli xamuñu ndax yonente yàlla nangu na ko nu jël ki ci ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum retour de ma ñëwagul allo ñu ngi jégalu bu baax a baax mbokk yi mooy 77 629 99 94 allo salaamaaleykum kooku kan la Omar Kassé ñu ngi lay ziar yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm maa ngi fii ci Algérie ana mba ñoom Ngunda Kassé Mbay Kassé ndeysaan fii ci kër Alaaji Racine Kassé kër maam Alaaji Racine waaw wetu ko soxna su maa ngi nuyu suma bàjjen bokk suma papa Ndeye Bay Ajaratu Xaar Njaay dina ko dégg incha allah waaw bismillah maa ngi lay ziar di la sant ci taxawaay bu am solo wallaay ndeysaan di nuyu ñi ma daan taxawoote muy Maodo Dia si la ak sëñ daam bu baax sëñ Moutala bu borom yàlla ne sama sëriñ sama xarit naa dugg ci émission boobu di nuyu sa invité sama jarbaat xam nga ni bii jarbaat ku ko am moom saxol war naa seet ah waaw waaw kooku de jàmm rek wax dëgg yàlla dégg nañu muy bu baax soxna maa wax di jëmm joo xam ne lii rek nag mooy yitteem jàng gëstu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak góorgóorlu nag ci borom këram aha waaw borom këram de li ma wax ci moom nee naa ko bu ma ko waxee dama lay catu kon nag na nga xam ne catu na la moom muy nit ku baax man de góor xam nga ko xam ne Tiwaawan nga dëkk waxtu ba yàlla dimbalee ba nga am taxawaay bu mel nii ku ne war na la mën a sant ku dëkk Tiwaawan loolu jomb la li ci des itam ñu bëgg ko cee yokk ndax waxtaan bi dafa am solo jarul woon a dog sax ndax li muy joxe am na solo muy salaat yi te ku mën a wax it kàddu gi dana lay doon kon liñ ciy teg mooy fàttali benn kàddu boo xam ni sëñ Mourtala Mbàkke bu baax bi mos nañu koo wax ci biir mu réew ba mu agsee fekk day daf ñuy gane foofu ay at mu ñëw ne kàddu bu jëkkam mooy na kenn ku ne jàng daan ne bu kenn rus a jàng bu kenn jomba jàng ngir jàng du wees te suñu borom de kenn mënta góorgóorlu ci moom def la la ca war te xamuloo ko kon ñuy fàttali nit ñi nii rek lii doy na exemple ci képp koo xam ne jigéen nga waa kenn ku ne na nga daw wëri ko na nga daw gëstu ko soxna Maawa ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal xam-xam bi yokk suñu borom dëgëral la bàyyi mbay ñu ngi lay sant bu baax a baax Kassé ñi ngi lay ziar baax a baax di nuyu njabootu Alaaji Racine yëpp tabarakallahu Kassé ñu ñëwati njabootu Alaaji Racine Mbay yëpp tabarakallahu
di ziar te mboolem kilifa yi di sëriñ Maodo ja njabootam yëpp lim seede ci yow baax na tabaarakallahu parce que nag ku ne bëgg nga ku mel ni ki yow kon nag loolu doy na sant yàlla kon comme waxtu bi li ñu desee bëree tuutam ndax allo nu jël kooku nga joxaat na benn wala ñaar allo salaamaaleykum allo waaw ko kan la ah Baara ziar naa la ñu dellu ziar naka yi tey waaw léegi téléphone bi moom problème Mara waaw Senghar waaw wallaay ndeysaan waaw waaw waaye bu yàlla xeetli ba nga xamante ne nii yàlla nee na yonante ba nee na ci loolu ngay xëy ci ngay gon waaw dañ lay war di ñaanal gudd fan ànd ak wér allahu akbar waaye li ñu wax ci baatu maanaam julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam borom barrière war ba ca Màkka waaw jaabi la joo xam ne lu mu tëdd ji amul dëgg la de waaye nag na fekk maanaam nga gëm ko dana ca fekkit nag ah mel ni Ablaye Diop rek waaye jaaxle naa rek naa dégg naa ñu ni Seydina Mohamed mën na lii am na yërmande ci sax boo ko defee mu ubbi la nga bëgg waaye balaa neex mu fekk la jax dëgg la ndax bay damay wax ni dañuy julli bala ñu ñëw jullee la ilaha illa allah dañuy jàpp bala ñu ñëw jàppoo dañuy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi bay bu la raw ci jaamu yàlla la rawee waaye nag bëri na ci ñoo xam ni aussi bu ñu rawantee ci jaamu yàlla ci jaami yàlla yi la ñu rawantee ndax bëri na ñoo xam ne nii mën nañoo julli di woor di sàkk asaka di natt muuru boor lépp suñ borom bëgg ñu nekk ja waaye suñ sobantelee doomu aadama wala ñuy ŋàññi doomu aadama wala ñuy def doomu aadama naka su dul noonu waaw man ngaa dem ba suñ borom ni la sa digganteeg àjjana dara des ci yaa ko moom la ilaha illa allah nag sa digganteeg jaami yàlla yi moo des sa sa digganteeg jaami yàlla yooyu des nag boo ci góorgóorluwul la nga am ci yu mar nga cee fay ay bor ba jeexal tàkk cey ma boo matalul jaam ñi nga xamante ni doon nañ def naka su dul noonu ba waroon a dem sawara waaw nga nekk di leen ŋàññaka di leen wax lu leen neexul wala ngay dugg ci loo xamante ni sa yoon nekku ja dëgg la bu ñu la tegalee seen i ñaaw jëf man nga cee dem yow sawara yow mi nga xam ne yaa daan jaamu yàlla dëgg la ñoom ña nga xam ne ñoo nekkoon ci naka su dul noonu teg ci seen i ñaaw jëf tegal la ko ba dem àjjana yow nag nga dem sawara loo sa nga yaram yàlla nañu yàlla xett li ba kenn amin barke Seydina Mohamed sa bopp bul ko yéene amin Diaw yàlla nañu yàlla xeer ci bëggante dëgg la soppante wóolonte dëgg la ndax bay bu ñëw ci loxoy doomu aadama ngay daanu kuy dem moo lay gunge te la lay xett li ci biir bàmmeel jaam ñaan nga jaami yàlla yi di la ko ñaanal dëgg la moo lay wan lu ci biir bàmmeel dëgg la wax suñ ci mën a wax bëri na waaye ñi ñu dàq wax ngi ci yoon jërëjëf kàddu yi yàlla bu nekk suñ mujj kàddu allahumma amin Diaw mujj toogaay jërëjëf Diaw gàmm gi lu ci waay ñaan ci barkeb Seydina Mohamed yàlla sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Diaw ñi tamit yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm amin amin jërëjëf Mara Diaw DP Koki ñu ngi koy nuyu di ko ziar baba di ko ndokkeel kon nag 77 629 99 94 ndax fixe bi moo xaw a sant Gueye tey kon soxna si bu ñëwaat tey ndax li ñu dese yaakaar naa ne bareetul kon nga nuy joxaat juróomi minute rek moo ñu des juróomi minute ñu dese waaw waa comme nit ñi dañuy gàmm ci waaw te ku na xam ne ni choc yi bari na accident yi bari na ah boobu dina baax de damay joxe salaatu goo xamante ni képp kuy dugg ci waruwaay wax ko 7 fois oto ba du këpp ba doo def soog da nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm muy allahumma salli ala rakibil buraahi allahumma salli ala rakibil buraahi booy dugg ci avion wax ko 7 fois da nga dem ci jàmm booy dugg ci oto wax ko
7 fois oto ba du këpp du def soog booy dugg ci moto wala voiture wala looy mën di dugg muy allahuma salli ala raakibil buraaxi ma koy may ñi nga xamante ni dañuy ñoo fa gàmmu ci ak fu ñu mënti dem rek ak fu ñu mën di dem parce que mën nga gàmmu ci biir Louga sax jóg waaw même ci sa koñ même tey budul dara même fooy dem sax mën nga koy wax parce que salaatu boobu boo ko xee suñ borom musal la ci ayu oto ci ayu moto wala ci ayu avion yëpp salaatu goo xamante ni boo ko defee da lay musal ci accident muy allahuma salli ala raakibil buraaxi. salaamaaleykum loolu sama sang ko kan la alaaji taala ana maam Guèye waaw sila madame waaw Soxna Awa Ndiaye ah bariwul ci njóobeen yi de loola naqari nga seet ci téere yàlla yi wala ci sikkar yi dara manqué ci li yonent bi bàyyi ak li ñu war a faj amul feneen fu ñu koy mën a fajee te lépp a ngi ci moom lépp a ngi ci gaañu mbaax ñi di nga bañ a yëpp ci ay sungu fikir deen xëy na sax ñàkkul yoon wi moom am na ndokk moom bi mu jaaree ci yoon ndax bu fekkee ne da ngaa bëgg a jubóog sa jëkkër donc am na looy wax rek bu la xoo jàkkaarloo yow day bég muy bég loolu dara gënu ah am na solo de boo ko boolee ko ay ganaar rek day dal di neex waaw kay waaw soxna si nag dafa jutu woon egg foofu nag soxna si da koy boolee ki ganaar da koy boole ko ay ganaar ah sa jëkkër demul fenn waaw boo mel leen Sooda Njaay ji sama kër rek man nag li ma ci njëkk a neex bi nga ko ne noo sant Njaay waaw borom këram Njaay Njaay ciy def émission beeg moom Njaay waaw man maam ji sant Guèye rek baax na booba la neex maam yëpp Njaay la ndeysaan dëgg Tiwaawan boole ci kon nag tabaarakallaahu jërëjëf kooku moo jiite mboolem auditeur ak auditrice yi ci rajo bi muy ku baax itam waa léegi soxna si si bëriwul de dafa am salaat boo bëgg a dugalaat wala nañ ko yamale fii parce que li duuf ci naaj bi yëpp xajul ci cin bi kon nañ ko dog fii rek waaw kon nga tàggoo parce que 2 minutes rek moo dese 2 minutes moo ñu dese waaw waaw di sant yàlla rek di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ fi waxit da nga xam ne lu jub la ñu xam ne mbiri suñu borom la lu dëngit ngeen xam ne nit matul waaye di santaat bu baax rek kilifa kër gi macha allah di soxna Mariane Senghor yàlla ko yàlla dimbali te yàlla ñoddi aw fanam wéral ko mook ak njabootam li muy sumb ci kër gi yàlla na ko àggale li muy yuutit yàlla na ci jot te suñu borom defal ko jàmm ak tawfeex ak taysiir di sant tamit sama tonton bu baax bi macha allah tonton Senghane oyof lool macha allah baax yaatu te yaatale waaye yow it di la sant macha allah mais nag moom problème am mooy nee na bu ñaareel bi daal moom ñu ko wax moo ko sax dinaa ko joxe moom mooy doomu bàjjenu kër gépp nag ah cinéma la de ku am benn bu baax daal yem ci rek ah déet man ñeent laa yor ñeent nga yore ñeent waaye salaatu bi nga gën a bëggee moom ba ngay bàyyi ba ma aaye ci aaw ma jàng ko incha allah su ma aayee ñaareel bi ma jàng ko su ma aayee ñetteel bi ma jàng ko su ma aayee ñeenteel jàng ko waaye nag ñoom kenn bu mu xam ne jàng naa ko ca morom yi waaye daal di ñaaxaat sama mbokku jigéen ñi rek lay désert guddi gàmb gi incha allah ndax salaatu ala nabi kenn waru cee mën jigéen ndax ku ne xam ne ni soxna Xadija moo njëkk a joxe boppam ci lislaam waaye Sumaya tamit moom lañ njëkk a faat ci lislaam kon salaatu ala nabi moom na ko ñëpp fonk rawatina jigéen ak guddi gàmm ñu bañ a def ko puukare solu sinap affaire yooyu tax Sénégal bi suba googu Sénégal gi dañoo jàpp seen bopp ci lekk loolu waaw kon nañ kii rek salaatu ala nabi jërëjëf waaw jërëjëf kon mbokk yi fii laan di tàggu ak yéen danañ ko indi incha allah 19h30 ak 22h30 mën ngeen dellu ci YouTube bi ngeen tàppee Mbadiar TV fekk 30 minutes rek incha allah da ngeen ko mën a am kon nag soxna si ñu koy sant di ko gërëm gis nañ taxawaayam li ma gën a neex ci waxtaan bi tuddee tamit neex na mais da ci am ndigalul borom këram wane tam borom këram tabaarakallaahu kon tam loolu jigéen ñi ñu roy ci moom ba ci tool gi yooyu yëpp macha allah yal na yàlla jàppale ko sàmm réew mi sàmm tabaarakallaahu kon yal na yàlla defal na jàmmi am na jàmmi àllaaxira incha allah prochaine fois dinañ ñëw àndaat ak moom kon nag ca kanam tuuti rek man danañ ko desiwaat danañ ko mën a am tam ci YouTube bi incha allah yàlla defal jàmmi am na jàmmi àllaaxira gërëm nag seen tax ndaw
ci taxawaay beeg liggéey bi kon nag ñu bàyyi leen programme Louga FM te ci kanam tuuti ñu jokk leen réew mi ak bitim réew jaa ngeen jëf